seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wu. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewuma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. fooy liggéeyee You work too much. li ngay liggéey dafa bari li ngay liggéey dafa bari li ngay liggéey dafa bari How do you know? noo ko xamee noo ko xamee noo ko xamee Where did you go yesterday evening? foo demoon démb ci guddi foo demoon démb ci guddi foo demoon démb ci guddi Who is your favorite writer? kuy sa bindkat kuy sa bindkat kuy sa bindkat Who is your favorite actor? kuy sa akteur kuy sa akteur kuy sa akteur Please come in. ñëwal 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 Please close the door. ndax mën nga tëj bunt bi ndax mën nga tëj bunt bi ndax mën nga tëj bunt bi
Please sit down. toogal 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 Calm down. dalal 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 Please be quiet. noppil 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 Don't talk. bul wax bul wax bul wax Please listen. déglul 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 Please don't make so much noise. bul def coow lu bari bul def coow lu bari bul def coow lu bari Stop crying. bàyyil jooy yi bàyyil jooy yi bàyyil jooy yi Why are you laughing? looy ree looy ree looy ree Please wait for me for a little while.
I shall be back in a second. xaar ma tuuti maa ngi ñëwaat léegi. xaar ma tuuti maa ngi ñëwaat léegi. xaar ma tuuti maa ngi ñëwaat léegi. Let's have a rest for 10 minutes. nañu noppalu fukki simili. nañu noppalu fukki simili. nañu noppalu fukki simili. Let's go to the movie theater. ñu dem sinema ba. ñu dem sinema ba. ñu dem sinema ba. alors di leen wax ni rek fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ni rek ni vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi alors bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wu et à lundi inch'Allah ci beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français